jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. leen di gëm ni moom la yoru ko Macky Sall bu ko leeroon ni jekku nañu ñun ñëpp bu ko leeroon ni moo yor doole tey du négocier ak kenn su ñëwee di négocier xam na li fi xewoon ak li fi xew ak li fiy xew te xam na ni askan wi dina taxaw kon moom nekkul en position de force ba bëgg ñoo jaay ay affaire ñun bañuñu wax ak moom mais na wàcc na descendre sur terre. may lancer un appel nag au peuple sénégalais di ko lancer ñëpp nag li may woo ñëpp laa woo waaye surtout maa ngi leen di woo yéen ndawu Sénégal yéen ndawu Sénégal yéen ndawu Sénégal li fi des bëreetul yàgg nañoo ànd di dox li fi des bëreetul pour ñu moomaat suñu réew defar ko kon bu ñu nangu kenn jaay ñu doole ba yàq ko loolu tubaab dafa ne souveraineté bi peuple moo ko yor mooy sañ-sañ dëgg-dëgg ak mën-mën ci réew askan wee ko yor moo tax saa su ñu nee ñoom force restera à la loi ndaw ñu ne leen force restera au peuple parce que la loi c'est la loi du peuple kon maa ngi leen di ñaan ngeen taxaw tembe ngeen taxaw jonn def naa loolu elmali boobu moo gën a kii ngeen taxaw daa di takkaat ndigg yi léeg-léeg gis nga sooy xeex ngir dëkk boo demee ba gën a jege objectif bi foofu la mbir mi di niroog lu gën a métti fekk boo xuusaatee tuuti rek yegg yàlla mooy doxalee mbiram noonu waaye boo découragé bàyyi sa loxo rek fekk yow presque yeggoon nga lépp lu ngeen doon def benn nañ ko def juróom tey ndax Sénégal jar na ko te bu ñu ratee rendez-vous bii dinañu toogaat di ko xaar lu yàgg kon moom nekkul en position de force ba bëgg ñoo jaay ay affaire ñun bañuñu wax ak moom mais na wàcc na descendre sur terre. may lancer un appel nag au peuple sénégalais di ko lancer ñëpp nag li may woo ñëpp laa woo waaye surtout maa ngi leen di woo yéen ndawu Sénégal yéen ndawu Sénégal yéen ndawu Sénégal li fi des bëreetul yàgg nañoo ànd di dox li fi des bëreetul pour ñu moomaat suñu réew defar ko kon bu ñu nangu kenn jaay ñu doole ba yàq ko loolu tubaab dafa ne souveraineté bi peuple moo ko yor mooy sañ-sañ dëgg-dëgg ak mën-mën ci réew askan wee ko yor moo tax saa su ñu nee ñoom force restera à la loi ndaw ñu ne leen force restera au peuple parce que la loi c'est la loi du peuple kon maa ngi leen di ñaan ngeen taxaw tembe ngeen taxaw jonn def naa loolu elmali boobu moo gën a kii ngeen taxaw daa di takkaat ndigg yi léeg-léeg gis nga sooy xeex ngir dëkk boo demee ba gën a jege objectif bi foofu la mbir mi di niroog lu gën a métti fekk boo xuusaatee tuuti rek yegg yàlla mooy doxalee mbiram noonu waaye boo découragé bàyyi sa loxo rek fekk yow presque yeggoon nga lépp lu ngeen doon def benn nañ ko def juróom tey ndax Sénégal jar na ko te bu ñu ratee rendez-vous bii dinañu toogaat di ko xaar lu yàgg ndax Macky Sall woon na leen lan mooy mëninam yor na réew mi juróom fukki at ak ñaar fukki ndawu Sénégal yéen ndawu Sénégal li fi des bëreetul yàgg nañoo ànd di dox li fi des bëreetul pour ñu moomaat suñu réew defar ko kon bu ñu nangu kenn jaay ñu doole ba yàq ko loolu tubaab dafa ne souveraineté bi peuple moo ko yor mooy sañ-sañ dëgg-dëgg ak mën-mën ci réew askan wee ko yor
moo tax saa su ñu nee ñoom force restera à la loi ndaw ñu ne leen force restera au peuple parce que la loi c'est la loi du peuple. kon maa ngi leen di ñaan ngeen taxaw tembe ngeen taxaw jonn def naa loolu El Malick boobu moo gënal kii ngeen taxaw daa di takkaat ndigg yi léeg-léeg gis nga sooy xeex ngir dëgg boo demee ba gën a jege objectif bi foofu la mbir mi di niroog lu gën a métti fekk boo xuusaatee tuuti rek yegg yàlla mooy doxalee mbiram noonu waaye boo découragé bàyyi sa loxo rek fekk yow presque yeggoon nga lépp lu ngeen doon def benn nañ ko def juróom tey ndax Sénégal jar na ko te bu ñu ratee rendez-vous bii dinañu toogaat di ko xaar lu yàgg ndax Macky Sall woon na leen lan mooy mëninam yor na réew mi fukki at ak ñaar ndax su ngeen amee liggéey xam ngeen ko bu dund bi yokk maanaam lii moom daanaka ay kaddu encouragement la rek li may wax sénégalais yi toujours tollooguñu ci moment wu phase félicitation waaye dama ñëwoon ci suba si waxtaanaat encore ak ndaw Sénégal boo gisee toujours ñun bu ñuy waxtaan ñu ne ndaw Sénégal c'est parce que ndaw mooy futur ñi ngay dégg toujours ñu naan la wala bàyyi leen ndaw ñi def bàyyi leen ndaw dañu ne ñu bàyyi futuru Sénégal moo tax à chaque fois que nous venons on s'adresse à la jeunesse sénégalaise singulièrement à cette jeunesse comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee toujours ñun ndaw ñi ndaw Sénégal toujours lépp lu am c'est les perdants c'est la jeunesse sénégalaise qui est les perdants ndax màgget yu xobi daa si di teg dil bis bu ne ñuy dil ci kaw ndoddu sénégalais yi ñooñu seen àdduna jeex na daanaka c'est des vieux retraités et des vieux bandits des vieux délinquants yoo xam ne seen àddina jeex na ñu bëgg a jël àdduna sénégalais yi doo xale yu ndaw yi comme ni ko américains yi di waxee ñu mortgage ko maanaam ñu tayle ko ndaw Sénégal dafa jot ñu bañ loolu dafa jot ñu taxaw temm jële fi Macky Sall ku leen wax li ngeen bëgg a dégg nax na leen ku leen ne Macky Sall mi ngi paree dem waaw dëgg ay élection waaw suba mu def lii nax na leen Macky Sall bii ma déglu démb ma fanaanoo ko xalaat ma yeewu tey suba teel encore après 3 heures de sommeil 3 heures rek laa nelaw ma dégluwaat àdduna bi yëpp di wax Macky Sall boobu parewul dem Macky Sall parewul dem de Macky Sall parewul bàyyi réew mi maintien nag maanaam ñun lay testé Macky Sall est toujours en phase de test mi ngi testé sénégalais yi ba xam dinañ ko may li mu bëgg mooy mu dox ci suñu biir xel yi ndax boo leen xoolee composition interview Macky Sall boobu rek ngeen di gën a xam ne Macky Sall parewul dem ndax Racine Talla Diallo mu TFM yaa xam mbay ay Diallo mu maanaam Seneweb yaa xam mbay ban maanaam ces journalistes qui n'ont même pas de couilles dafa dajale benn groupe xar rek indi leen ndax gis ngeen démb bi mu paree Diallo booboo ngi jooy moom mi ngi mel ni ku ñu jébbale mi ngi mel ni kuy soog a am jëkkër jigéen buy soog a am jëkkër ñu jébbal ko fekk kon jànq muy jooy un journaliste pare dem taxaw fële di jooy parce que jox nañ ko opportunité mu interviewer un président délinquant Macky Sall n'est pas prêt à partir les Sénégalais waxam yi yëpp c'était piégé toutes les questions de Macky Sall étaient préparées toutes les questions étaient préparées toutes les réponses étaient automatiques amul dara loo xam ne Macky Sall ñëw na fa démb wax ko ak sénégalais yi dama bëgg ngeen xam loolu dafa ñëwoon comme ni mu koy defee toujours ñëw foye suñu xel yi yàpp ñu wax ñu lu ñaaw manqué ñu de respect conquilé boo leen ko déggee sax ma ngay jooy naan wala étranger bi extérieur bi moom diabolisation extérieure parce que loolu daf ko teree nelaw
Macky Sall n'a pas compris que moom moo fi jële woon Yaya Jammeh ak waa ECOWAS bu yàggul. Macky Sall n'a pas compris. Macky Sall didn't understand. Macky Sall question yooyu ñu ko laaj yëpp ñoom ñoo ko bind à l'avance. Madame Racine Talla bind ko à l'avance. Racine Talla un membre de l'APR tànn question yi gën a neex jox ko ay journaliste tànn journaliste yi ko neex càmbal leen xool leen yaa xam mbay moom mi ngi mel ni ku ñu jële ci maasu courant mel ni koo xam ne moom dañ ko doon ñoom ñëpp nag ñii mandi ci ñoom booba mandi nañu ba ne tat ñëw toog ñu jox leen seen questionnaire ñuy laaj Macky Sall des questions déguisées des questions préparées di def Macky Sall un héros national di ñu raxasal Macky Sall ils sont toujours au service de Macky Sall. Macky Sall parewul dem waajul bay dem Sénégalais yéen lay waxal de Macky Sall parewul dem waajul Macky Sall waajul mi ngi wax li neex waa Ousmane Sonko lii lay def Ousmane Sonko di wax li neex waa Karim Wade lii lay def Karim Wade bat que vous êtes yéen rek a xamul ne Macky Sall demul. Macky Sall bu faale woon nday Karim Wade dina ko tëj exilé ko Macky Sall bu faale woon Ousmane Sonko dina ko jàpp sànni ko ci biir kaso bi sans raison. Sénégalais yi bàyyi leen seen xel yi ngeen di foye te ñu am fulla ak fayda. Macky Sall demul Macky Sall waajul Sénégalais yi ñun ñooy jël suñu destin en main. La jeunesse patriotique nañu pare xeex ak Macky Sall. nee naa leen déglu leen ma encore une fois ma wax leen Ousmane Sonko du waxantu Ousmane Sonko ba muy wax bay méngale Macky Sall ak Samuel Doe te kenn bëggul dégg wax jooju ba léegi Ousmane Sonko newul Macky Sall dinañ la rey dinañ la xar déedéet dafa ne kii c'est un président comme Samuel Doe dina dof lu fii ak peuple bi ba peuple bi jëflante ko ak moom ba njeexitalam metti Macky Sall rey moo koy génn ci réew mi bëggu leen koo dégg vous ne voulez pas l'entendre mais Macky Sall dee rek moo koy jële Sénégal du jóge Sénégal ak bakkan maa ngi leen di wax lii continuer leen marcher continuer résister dinañu yegg ci moom nag waaye xam nga oto moom laataa muy daw il faut nga taal ko laataa muy avancer ak force il faut mu tàng donc bàyyi leen loolu xel. Amérique course bu fi tàmbali dafa am symbole bu ñuy def Jaraman start your engines maanaam gentlemen allumez vos moteurs start your engines taal leen seeni ay moteur te préparé Macky Sall demul ñaar moo mën a am yow doomu aadama bi nga sacrifier sa vie nga ne ok je vais rester un esclave pour le reste de ma vie damay continuer naan ndoxu petit danaa continuer mais est-ce que xam ngeen li Macky Sall xool leen Rebeuss par exemple Rebeuss li fa xew Macky Sall génn wax Sénégalais yëpp mu ne doomu aadama yooyu nekk ci souffrance dañuy fen il est venu pour démentir la vérité qui est dans Rebeuss dama leen di jox exemple bu ndaw rek exemple rek laa leen di jox xam naa ne ñu bari ci yéen dégg ngeen ko ba pare mais ma jox leen benn exemple bu ndaw parce que j'ai deux vidéos ba rek laa leen di tegal ah 2 vidéos laa leen di tegal te vidéo yi benn bi c'est fait il y a des mois avant prisonniers yi di kaas dégg ngeen déglu leen vidéo bi déglu leen paquetage xool leen li xool leen déglu leen li déglu leen li ah baal leen ma ngeen déglu ñaari vidéo yi ngeen xam ban façon président la ñu am déglu leen xool leen li léegi nañ ma ko envoyé à l'instant mu ne ma prison Rebeuss chambre 1
chambre 2, chambre 3, chambre 14, chambre 13, chambre 9, chambre 10, chambre 30, chambre 31, chambre 44. chambre 45, chambre 46, chambre. déglu leen ah dama bëgg ngeen déglu. ki ma ko envoyé source sûre. la ma ko envoyé à l'instant. mu ne ma nekk yooyu dañu fees. wan détenu yi dañu wéeru mënuñu nelaw ndax espace amul. wéeru dañu wéeru nee na ma ñetti fan. kon léegi jóge nañu ci sardine yi. dañuy wéeru nee na génnee si ëtt bi buñ génnee cour xam nga détenu yi dañuy génn cour groupe bii mooy génn cour 9h ba midi. beneen cour ñooñu bu ñu génnee cour 9h ba midi dañu leen di dugalaat seeni nekk le lendemain la ñuy génnaat cour. ñu tëj bunte bi ràpp seen tuus nekk fële fa la ñuy sangoo fa la ñuy demee ginnaaw kër. léegi yow bu guddee am na néeg yoo xam ne bu ñu tëralee nit ñi ngeen baal ma damay jàngale benn nit moo tëdd nii boppam tëdd nii. dañuy jël beneen nit boppam moo nekk nii ñu roof ko nii loolu la ñuy wax pakataas ñuy roofante. di roofante côté ngeen di tëddee wet amul jaaxaande wet ñu roof la nii loolu ngan di nit ñoo koy def ci kaso bi ñooñu ñoom la ñuy wax homme de chambre. chef de chambre bu leen di décider di leen ñoom loolay seen fonction ci néeg. xam nga lu mel nii boo ko déggee boo déggee détenu yi li ñuy wax adduna bi yëpp di ko wax ñun xam nañu kan mooy Macky Sall tey sénégalais yi da ngeen war a génn à 15h 15h ginnaaw boo leen jullee juma loolu moo ma fi génnee il fait 14h08 au Sénégal 14h08 moo jot 15h dañu ne sénégalais yëpp ngeen génn place de la nation sénégalais yëpp nañu génn dañu ne sénégalais bépp boo xam ne gëm nga ne Macky Sall du démocrate te démocratie amul Sénégal dañu ne yéen ñëpp ngeen génn tey 15h tous les Sénégalais à la marche déglu leen ma encore tous les Sénégalais à la marche Sénégalais yëpp la ñu wax dañu ne Sénégalais yëpp ñëpp la ñu woo képp ku gëm sa réew képp ku gëm état de droit képp ku gëm ne Macky Sall du bàyyi réew mi yéen ñëpp place de la nation lañ leen woo tey pour sénégalais yëpp dem daje fa live bi nag mënta gudd live bi woote la yeete la ñaxtu la pour ne doomu sénégalais yi bu ñu jógul libéré suñu bopp kenn du ñu ñëw libéré Amérique mën nañoo waxal mën nañoo sanctionné yeneen réew yi mën nañoo waxal mën nañoo sanctionné waaye Macky Sall est un bête blessé fasul yéene bàyyi nguur gi dafa ragal Macky Sall mi ngi ne boppam su ma bàyyee nguur gi damay dem kaso su ma bàyyiwul nguur gi amaana ma dee wala ma toog fi donc je vais prendre mes risques Macky Sall ci risque lay dox fi mu ne dafa ragal kaso dafa ragal dee donc mi ngi jël risque bi entre les deux Macky Sall est devenu dangereux les Sénégalais prenons nos responsabilités nañu jël suñu ay responsabilité jàmmarloo ak Macky Sall loolu laa amoon lu ma leen di wax di leen encourager di leen ñaxtuwaat di leen ne bonne chance di ñaan sénégalais yi ñu génn yaay yi doom yi jabar yi mag yi rakk yi na ñëpp génn place de la nation ñu dem dajeeg Macky Sall wa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.